asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique bi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen ñi ngi siyaare mboolem koy topp Fall 94 Walf Sénégal tey nag ñu dellu siwaat tuuti rek ci benn entreprise boo xam ne ni fii la amoon ci Afrique muy Togo muy entreprise bi tuddoon nan Made in Togo ay doomi togale yoo xam ne ñoom ñoo créé oto boo xam ne mën nañ koo dawal sans muy am gasoil maanaam ci jant bi daal lay chargé woo quoi maanaam ci jant bi lay chargé woo maanaam soleil bi moom moo koy chargé nga xam ni gis nga ay façon oto yu bari yoo xam ne ni wax dëgg yàlla yu efficace yoo xam ne tey jii ñoom ñoo ko doon defar entreprise bi nag macha allah doxoon di commencé di dox macha allah léegi nag maanaam daal occidentaux yi daan ni nag entreprise boobu noonu dañ koo war a tëj voilà Afrique voilà occidentaux yi ñoom nee nañ dañoo war a tëj lii di entreprise boobu noonu nekk fële ca Togo mu tudd Made in Togo voilà entreprise bi nag ay oto façon oto yu nekk dañ ko doon defar. oto bi du jël gasoil moo nekk nii ngeen gis ci image yi léegi nag bu ma nee occidentaux yi français yi moom kenn jiituwu leen ci parce que ñoom jàpp nañ ne adduna bi moom ñoo ko yilif ñoom ak américains yi man Afrique damay wax saa su nekk nii li ñu yàlla defal buñ ko gëmoon adduna bi laa wax ñoo ciy raw parce que créateurs yu mag yëpp ay africains lañ créateurs yu mag yëpp ay africains lañ voilà léegi. li may comparer tey damay indi tuuti rek xam nga tey ji bu fekkoon tey ji doomi africain yee tey ji ay doomi américain lañ wala ay doomi japonais la wala ay doomi Chine lañ wala ay doomi français lañ kan yaakaar naa mbir mi du demee nii ndax ñoom chaque jour ñuy créer ay oto duñ ñëw di ñu ko indi duñu ko jaay ñu koy consommer ñoom duñ bëgg ñun ñuy defar dara ñoom nag ñooy defar di ñu jox ñuy jaay mais loolu kenn xamul lu mu doon mais léegi Afrique nu mu demee nii nan la demee dañoo àndul nekk benn wala maanaam ba tax maanaam comme ànduñu nekk benn xëy na dañuy neex a mën daal waaw parce que boo gisee tey européens yi bari na ci ñoo xam ne dañoo ànd nekk benn waaw ndax euro gis nga euro léegi ni mu fooree latiniens yi sax nga ànd américain moom kenn waxatu ko moom chinois yi macha allah mais africains yi ban problème lañ am nga xam ni ñi dàq créer ci àdduna bi africains yi la man li may wax ni xam naa ko de lu nekk mën nañ ko même moyen yi nga xam ne amuñu ko sax danañ dem ak seen moyen bopp te loolu yëpp suñ borom mooy wane ni maanaam yéen der bu ñuul ngeen yor de mais ay créateur ngeen waaye lan moo des dañoo àndul bokk ndey bokk baay xàccandoo di dóorandoo buñ ko defoon suñu borom dañuy jox doole gis nga américains yi ni ñu àndee xoolal Amérique 52 pays benn nit mën leen a yilif benn nit mën leen a yilif kon loolu suñu borom day wane rek ni maanaam mbooloo mu nekk mu ànd rek danaa ñëw dugal sama loxo te mbir moo sóobu day gën a yomb ndax suñu borom moom bu dugalee loxoom rek mbir ma day yomb wala entreprise bii nag lii ko dal ni mën na dal na parce que mën naa ni Afrique réew Afrique yi bari seen i doomi réew yu créé indi teg ñu dem jaay leen doole ni leen lii du fi amee léegi am na benn américain boo xam ne ni dafa liggéey benn téléphone boo xam ne nii téléphone bi jëmmi téléphone bi rek dëgër gi mu dëgër téléphone bi mi ngi tudd Tesla téléphone bi comme oto yi africain yi liggéey noonu la téléphone boobu demee ci niñ ko expliqué téléphone bi du chargé ci soleil bi lay chargé doon nañ wax sax ni maanaam moom ci yëm boppam sax am na ay oto yoo xam ne yëpp voilà teg noo ko ci taabal ji pour wane ni maanaam moom adduna bi dafay avancé te mi ngi Amérique te Tesla boobu tey ji marque téléphone boobu noonu ñu ngi koy liggéey xamu nag mi ngi fonctionné commencé na fonctionné wala commencé wut a fonctionné mais en tout cas Tesla am na te loolu américain bi tey dañ koo gën a dooleel dañ koo gën a jàppale ndax doomu américain la voilà léegi nag ñun kan Afrique fii bu fekkee dañuy créer dara mu war ñoo jariñ ñun africains yi ñu war cee jariñoo ak réew mu ko mën a créer nag fii ci Afrique ñu war a dooleel réew moomu jàppale ko
ngir mu nekk sunu booloo sunu benn aywa dañ koy seetaan ba tey jii gis nga ko voilà loolu di entreprise bi commencé na daanu parce que tamit xam nga tubaab yi jàpp nañ ni loolu waaw bu amee day daaneel seen marché ya ci aju parce que ñoom dañoo jàpp ni ñoom lu ñu war a créer lépp lu ñu war a créer dañ ko war a indi ci ñun waruñoo créer dara ñun daal dañoo war a toog ni yàgg ji rek ñoom ñuy defar di ñu indi ñu jox ñuy conseiller moo xam lu mu mën a doon yéere daal ak montre rek lu nekk maanaam daal ñoom ñooy créer indi ñun daal ñuy consommer voilà léegi loolu nag wax dëgg yàlla man damay laaj yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi ci diaspora bi yéen ci réew yi fasanti ko yéen a ngi ñuy topp saa su nekk loolu dañ leen ciy laaj commentaire yaa ngi fi mu nekk question boo xam ne Afrique lan mooy seen problème ñu am ay créateur loo xam ne ni lu ne la ñuy daj lu ne la ñuy génne waaye lu ñu génne daal après à la fin moom zéro lay doon ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil